abonné leen fii ci Salam TV mbokk yi su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor dañuy di abonné fii ci Salam TV soo bañee dara raw la ci Salam TV abonné. asalaamaaleykum sëriñ bi ñu ngi nuyu ñëpp di la ziar di leen xamal ni rek délégation bi nga xam ni mooy monsieur le maire Babacar Mbengue yegg si na léegi sunu doyen Mafa Niang jiite ko ak seen contribution ci bis bi nganta waral waaye nee na xolam ak xelam ak lépp mi ngi ci jotaay bu monsieur le maire nee moo jël lii di enveloppe bi jox ko daayira bi te rafetlu seen taxawaay ndax nag discipline bi yëpp du ko jëwriñ kilifa gi mi ngi lay nuyu li ñu waxoon sànq rek lañ koy wax sëñ Mamoun ñu ngi lay nuyu di la ziar bu wér wax yi nag dañ ko wax sànq mais dañ koy wax sa kanam parce que boo gisee ñu toog fii dañu nekk mbokk balaa ñuy def dara nekk dëkkandoo nekk mag nekk bàyyi si ñenn ñi lu rafet lii ngay def xale yi moo ñu gën a tax ñu am encore courage toog nii mën a jaarale message boobu si yow xam ne ñoom message bi nga leen jox ñu ngi koy doxal si dëkk bi donc bu bis bi teewee laaj na loolu ñu féddali ko parce que ñu doon ñoo ma dëkk lu rafet la ñuy def si dëkk bi ci jawriñ mii mi ngi initier xale yi ci li ngi leen jàngal donc yow dañ lay ñaanal yàlla yàggal la fi ci turu monsieur le maire nag lañ ko defee moom moo waroon toog fi wax loolu parce que gis na daayira bii xaw ma ban daayira de waaye daayira bii tànk yu ñu jógte fu ñu woo ngir sëñ Touba dinañ fa fanaan ak ñoom ba fajar parce que ñoom ñoo ñu ko jaral parce que ay dëkkandoo lañu ay référence lañu yaa ngi leen koy jàngal ñun lu ñu la xamee woon yow loolu moom nga transmettre ñii yàlla na ci yàlla def jàmm sëñ Touba taxaw leen xale yi li mu leen di dégg ci seen kanamu jëwriñ bii topp leen seen jëwriñ mii topp ak seen sëriñ bii yéen a ngi si tànku sëñ Touba yéen a ngi si tànku sëñ Touba ku nekk si tànku sëñ Touba nag yaakaar naa ne waroo am tànku ginnaaw tànku kanam ngeen war a am te yàlla na leen yàlla defal jàmm may leen jàmm man daal dama am kontaante bu rëy maag sama délégation bi yëpp ànd buñ doon toog ak yéen fii ba fajar dinañ fi toog ak yéen fii ba fajar jawriñ daal ñu ngi lay sàkkuwaat di la tàllal loxo di ñaan lii mu gën a ful gën a yokk parce que gis nañ li nga ko transmettre waat si xale yi il faut ma répéter ko waat xam ne liggéey bu baax da ngay fayee ko lu baax te yaa ngi liggéey si xale yi lu baax yàlla na la yàlla taxaw ak sa barke baay ak sa barke maam jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf بالله نجل الهملاء عنك في دهبا ما يجر درلا وبن مفعول وجاء السلام حن البلاء ودر عين وكلام يا ربنا بحرمة العباس وامسد عنك في كل باثي بحرمة الحسن والحسين جلي في الدارين بالنورين بحرمة الخاتم ثم الطاهر ففي ظواهري مع دمائري بحرمة الطيب إبراهيم أدم علي البشر والتكريم بجاه فاطمة أبدم نفسي عن كل ما يدرني لحفي وبالرقية وزينب اكفني
الطر والحجاب كل زمن وأمني دنيا وأخرى بالكرم بأم كلثوم وجنبني النخم بأوزن بن عامر وهرمي واق مصروخ كتب الكلمين وبربي وبجاه الأسود هب استقامة وقوم أودي بعامل بن عابد الرحمن وبأبي مسلمة الخولاني جلي بالخفران والسعادة والعلم والعمل والعبادة بالحسن البصري هب لي الورع والانسلاخ من الوعي والبدع وبأبي هريرة وببلال وبسعيب رب جلي بالنعل وطاعة والوشني من دائي سرا وجهرا بأبي دردائي بخرمة المقدار ثم خالد وبزبير أولني مقاصدي وبأمير المؤمنين عمرا قني مكرا وشقا وخللا بحق خائد المجاهدين علي الذي عان دينا بحق سعد وبحق غروة ذني تمشكا بخشقا غروة بخرمة الخازم ثم خارجا زني يخف المتبع مناهجا وبأبي بكر وعبد الله زني فلا مالو تناهي وبسليمان قني كيد اللعين وكيد خيره وكل يا العلم والأدب ربي والعمل بأمنا عائشة خلني يما يضرني في الأرضين والسماء بأمنا حفظة البين أبد وبينما يجر سوءا ونكد بأمنا زينب زين ماذر مني وما بدنا وجعلني وذر بالسؤال وبلغني مبلغ الرجال بجاه ميكائيل هب لي نعما ونفع اجعل مثل خيش كرما بجاه إسرافيل هب لي العزمى والتفني رهوال يوم الخمى قل يا جميل طول حياتي وكذا بعض الرحيل واجعل توسلي لمن يدعو به سعادة الدارين واغفر لي به وليجر وللذي دعاني لنعني بالأمن والطور عند مماتنا وفي النشور وصليا وسلما على النبي وآله واغفر لجميع أهلي وجملة ثيابي يا سميع واغفر لكل ذي تعلق بيا واقعا سعادتي يا ربي يا والتف بنا وقونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض به